هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi sant yàlla julli ci yonentam di leen nuyu di ñaan yàlla jàmm ci yéen ci ñun ci mboole jullit ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen mbokk seen bi jàng Rawhan Lay moo dellu siwaat ci mbaaxu suñu borom seen émission al islam wal xayaat fii ci fréquence Teranga 103.2 Saint-Louis du Sénégal. et suñu ku bëgg jokkoo ñun ci dañuy woo ci 77 522 73 27. mbokk jullit yi yonent bi Muhammad alayhi salaatu wassalaam yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala daf koy yabal mais bi mu ko yabalee nag ci la lu bare maanaa yëngu. kaana fi zamani alqadim haa'irina jaa'ilina daalin. jamono bi ko yàlla di yónni booba adduna bi fa jaxasoo fees dell ak réer fees dell ak ngëlëmte fees dell ak cànkute yàlla dog koy yebal ñëpp jaaxle ci nan la ñuy dajalewaat nit ñi parce que nit ñi dañoo tasaaroo. loolu boo ko seetloo day am ci kër am ci koñ am ci dëkk am ci réew. dañuy dem ba yàgg dañuy jaaxle ci repère fan la ñuy jaar ba baax fan la ñuy jaar ba am fan la ñuy jaar ba jub fan la ñuy jaar ba jàmm am. loolu crise lay bu amoon ci bi yàlla di yónnee yonent bi aleyhi salaatu wasalaam. loolu nag day dale ci jamono bu ne rawatina ñi nga xam ne dañoo tëddu alquran ak sunna. yonent bi aleyhi salaatu wasalaam xam ngeen ni bi muy ñëw fekk na kaaba ga fees dell ci ay yàllaal ay ndàngami téeméeri yàlla ñu ngi ci biir kaaba gi. bokk la yi nekk ci koñ yi bokk la yi nekk ci kër yi bokk la yi nekk ci poche yi ku nekk ak la nga def yàlla. jamono ji ñu toll nag yàlla yooya mi ngi wubale adduna bi ba jaxase réew yi ba jaxase dëkk yi ba jaxase gox yi ba jaxase biir kër yi ba jaxase lépp te dara waralu ko lu dul lu ñuy tuddee informatique. foo dem rek bokkaale yàlla gaa ngi fa xas bidaa yaa ngi fa xas ba kenn xàmmeetul luy alquran kenn xàmmeetul luy sunna. li tax ñu dugg foofu yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla daf ko invité ci weer wi ñuy wax rajab ci ñenn ñi li ñuy wax
waaye li wér moom mooy yàlla rañaane ne ko jox ko julli waaw loolu werante amu ci te jullit itam ni muy gëmee yàlla gëm yonent bi gëm téere yi gëm na yowmal qiyaam bokk na ci li mu war a gëm mooy gëm ni yàlla subhaanahu wa taala rañaane na yonent bi loolu dañ ko war a gëm wér yecca wadduwu nag yépp nag ci ay xeetu bokkaale ay xeetu bidaa loolu taxu ñu jóg waaye li am solo ñu xam ne rañaan gi yàlla rañaane woon yonent bi lu ñu war a gëm la ci ponk ngëm yi la bokk dañ ko war a gëm yàlla jox ko julli su ko defee mbokk julli di trace yooyu nag yàlla subhaanahu wa taala sabab ñu yabal yonent bi moom la yàlla di wax naan wa ma tafarraqa alladina utu lkitab illa min baad ma jaatuhum albayina gis nga ñi tënkuwul ci alquran ak sunna ñoom lépp la ñuy accepté waaw bokkaalekat yi ak bidaakat yi ñoom wuute wuñu de dañoo waroo rek muy wuute wuñu ñoom dañuy ànd bu rafet duñu xëccoo duñu xuloo duñu teqalikoo ndeysaan àddina bi di dox waaw bidaakat bi def bidaawam ni mu ko bëggee bokkaalekat bi def bokkaaleem ni mu ko bëggee waaye bi yonent bi ñëwee ni bidaa interdit bokkaale interdit nañ ko ci lañ ko xeex ci la ñu tàmbale rek waaw wa ma tafaraqa lam yakun alladina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin munfakina hatta ta'tiyahum albayyina aw problème la ñu amoon dem nañ ba pour boole nit ñi ñu nekk benn seen problème la kenn ku nekk ni li nga yor mooy dëgg ñay jaamu jant ni ñoo ko yor ñay jaamu garab ni ñoo ko yor ñay jaamu maana géej ak ndox ñun ñoo ko yor ñay jaamu jinne ni ñun ñoo ko yor ñay jaamu nit ni ñun ñoo ko yor ñay jaamu malayka ni ñun ñoo ko yor ñay jaamu statue ni ñun ñoo ko yor ñay jaamu ay maana dara ci mbindeef yi ñeneen di jaamu kenn ku nekk la nga yor nga ni maa ko yor di ko maanaam politigal ci alal ci ampleur ci pexe ci réñe kenn ku nekk ni maa ko yor ñii jël couleur rouge ñii jël couleur jaune ñii jël couleur maana blanc ñii jël couleur noir ñii jël couleur ku nekk ni maa ko yor dajale say mbooloo ni fii la kenn fee la kenn fële la yeneen bi ñëw ne du fii du fee du fële xam nga fan la benn la ahadun samadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad diine ji benn diine rek la du ñaar du ñett benn boobu la ñu reconnaître ci kanamu suñu borom yàlla amu ci parparloo